nag loo gis nag am na lu mu nasoo nasoo am nañ jur am nañu am bànqal kon nag ginnaaw Europe gii la day jar lu mel noonu donte wax nga ñu ko wante day jar bindal bataaxal boo xam ne ñu ngi ciy yónnee fii France Daara France am nañ ku ñëw suñu Mbàkke Njaay muy yónni ànd ak ko ñoom suñu Moussa Dié ñi nekk encadré tiim leen ak ma ne ñoom suñu maari ay seen ak seen i jóori kon nag bu ñëwee fii France ak ñoom lay si matuwaay ñoom dañ ko bind mu dem Touba bu dee bu àggee Touba nag ñoom la sew war ñun dañ ko wàccee si ñun ñu xam ko ñu suñu jëm moom alhamdulilah kon daal yaakaar naa loolu ci jublu mooy lépp loo gis rek dañ nosu rek teg ko si yoon bi ginnaaw xalifa général sax daa am ñu ñuy liggéeyloo kenn ku si ne am fu mu la teg suñu seex bi daal ko nosu boobu rek suñ si mos daal waxante boo xam rek nosu gi ak toppante gi moo am ni kenn ku si ne am foo nekk si liggéey si Tuubaa ñii nekk si wàllu waañ ba ñu war xaas ba ñii nekk fu ne ñu yor wàllu kudd xas lii ñii nekk si wàllu waañ fu ne am fu nekk muy benn say boo xam ne lépp liggéey si Tuubaa kon nag loolu moom bu amee rek yaakaar naa tontu gi dana nekk luy yomb bu ko defee ñun bu ci essayé ñu mën ko tardé incha allah dañ ko xam incha allah si wàll ginnaaw ak seegul matuwaay yi dina ko mën a mate ñu dox incha allah waaw alhamdulilah moom defe naa moo nekkoon kàddu yi defe naa. waaw man kàddu yi waaw Ablaye li mu ci wax rek noonu rek la. ok noonu rek la moom boo leen yónnee courrier moom dana àgg fu mu war a àgg. te comme moom it soldat moom fu ko fu daara ji jóg la mu jóg. te dox dëgg yàlla liggéeyam rafet na lool. jàmbaar la xam na liggéey bi. te itam moom ñun ñëpp dañ koy doole sant. alhamdulilah. kon moom ñëw ñaan nañu ba Suède xewle mu ñëw. ak yeneen i yoon it muy ñëw Suède. alhamdulilah di leen jàppale ci liggéey. waaw loolu daañu ci dégg loolu. ñu itam bu doon suñu passé bu kii rek ñu ñëw. waaw yéen ngeen yëngalaat ñu tuuti ñu xaw a taxawaat tuuti waaye day dëkk yu am solo dëkk yu am solo yoo xamante ni lislaam war na am nu ñu ko fa xamee ñu ko fa xamee xam nga nag yéen da ngeen di faral di jëflante jullit yi nekk foofu ci Suède dañu moo yor loolu la moom moo yore mooy jëflante gars yi ak autorités yi yooyu yëpp waaw loolu am na ci solo xam nga dem bay mën a waxtaanee Sëriñ Tuubaa ci làkk boobu làkku suédois du suédois la tudd làkk waaw mën a làkk ci làkk boobu dafa am solo trop xam nga ñoom dañu am cosaan ñoom tamit ay caddo la ñoom mu ñoom côté yëpp nordique ay caddo yi la ñoom yor seen i xërëm yor seen lépp viking yi ñoom viking yi la caddo pire la ñu woon waaye ginnaaw dem nañu ba mujj Angleterre ba ñu daan dem dafa jëflanteeg ñoom xeex yi xulu yi ba mujj yu ñuy ànd ba diine xaw fa dugg waaw loolu lu rëy la diine nag moom kàddu suñu borom bi moom foog mu am mbooloo bu koy téye te catholique yi mënut ndax ñoom seen mbir jeex na du càgganut yi waaye seen mbir moo jeex jullit yi ñoo ko yor kon ñoo war a góorgóorlu ci wàllu woowu ba Suède diine l'islam dugg fa nu mu gën a rafete ndax yeneen ñaa nga fa naar yaa nga fa ak ñeneen ak ñeneen waaye ku ci nekk fa nga toll rek ngay waxee te ginnaaw yàlla def na nag ñun ci ñu am kenn am ko ñu sëñ Fall di waxee ci ñu am kenn am ko ndax sëñ Tuubaa moom ni mu yeesalee diine mosta am kon ñoo war a góorgóorlu foofu tamit jëflanteeg ñoom ñu xam diine bi ndax bu ñu ko xamee ni xamal leen sëñ Tuubaa dafay yomb waaw te loolu ci am solo waaw gone yi fa juddoo it ñu mën a góorgóorlu jàngal leen ba bu ñu màggee itam mën a topp tànk yi seen bàyyi toppoon loolu lu ci am solo la lu ci am solo la léegi nag comme xam na ni ñàkkul loolu yëpp yéen a ngi ci moom organisé wu ngeen yéen a ngi jàngale yéen a ngi def lépp ci làkku suédois lu ci am solo la lu ci am solo waaw loolu liggéey boobu ñu ngi si daara ji di jàngale alxuraan ci suédois ngeen koy def xam naa nag ñu koy jàng si mën naa ne dëgg wolof lañ Cheikh Kébé bu koy jàngale alxuraan bi moom wolof lay jàngalee intérêt bi nag intérêt bi leen jàngal ci di wax ak ñoom suédois mooy ñoom bu ëllëgee bu ñu génnee di wax ak yeneen jullit suédois yi dañuy xam naka lañ koy waxee xam naa loolu ñu ko Cheikh Kébé mi jàngal alxuraan bu ma àggul foofu sama classe bi man bari na ñoo xam ne jàngal naa leen alxuraan te tëdd ba léegi benn baatu wolof mosuñu ko dégg ndax suédois rek la mën a communiquer parce que man ci xale yi laa jàngee suédois waaw boobu moo am solo ndax bu dul loolu may bañ comme fii rek nga xamante ni
boo leen di jàngal wolof te fekk ni am na ci ñoo xam sax du ñu ay doomi wolof ñu ay doomi soose lañ ñu ay ivoirien la noonu nangam xam nga dafay compliqué léegi nag fii da ngay gis ñu bëri dañ fi nekk di étudiant di lépp donc nag bu ñu doon laaj ci sëñ bu ñu waree wax français dafay métti ndax du la tax duñu am lu ñu exprimer duñu am nañ ko waaw parce que ñoom dañuy ci wolof la ñuy gëstu waaw dañuy gëstu mbiru sëñ bi ci wolof léegi nag bu ñu waree yaatal mbir mi ci dëkk bi wala wax ak waa dëkk bi ci làkku dëkk bi dañuy am difficulté waaw dañuy am difficulté bu rëy rëy man keroog rek def naa fi dajee na ñu bëri indaale ci ñi nga xam ne ñoo fi juddoo ak yooyu yëpp mais ci biir réunion bi xam nga kon da ngay obligé làkk tubaab mais da ngay gis ni ñenn ñi làkk tubaab bi donte jàng nañu université lañ ne sax mais dañ ko tàmmul waaw te pourtant boo bëggee leeral mbiru sëñ bi dëkk ba nga ne nga làkk ba fa ne ca koy leeralee te loolu c'est important ba du loolu tëju lay nekk rek day nekk entre sénégalais teg suñu café naan su lekk naan café geeg lekk ceeb bi ainsi de suite soññante mais ci ñun la yem waaye doolu du ko yaatal du ko yaatal te wax dëgg yàlla liggéey bi ñu war nañu góorgóorlu ba jullit yëpp xam Sëñ Tuubaa lu ñu war la moom farata la ñu góorgóorlu ba jullit yëpp ndax bu ñu ko xamee rek jëriñu waaw te ku ko xam moom sant yàlla rek lay wax te loolu liggéey bu rëy la ak foo leen mën a ne Suède moom xam naa ni loolu tam ci liggéey bi la bokk ak ci liggéey bi la bokk même boo leen defee journée xasida sax dana ci baax waxtaan woo xamante ni ci suédois ngeen koy def waaw même bu dee tàmbale sax barewul ay tubaab yu ñëw ak ay yeneen mbokki tàmbale leen ko rek ndax bu ñu ko filmé mën naa yaatu ci dëkk bi ba ku ci war a mën a jot ci ku ci mën a gindi wala mën a gindi ku gindi ko ndax dina ci baax loolu ndax nit mën na ko dégg bëgg xam kan la ki ngeen di wax moom kan la na serait-ce que ku tàmbalee foofu rek dina neex a jëflante samedi bi passé nii rek maa ngi koy wax ne leen ñuy waxtaan ci programme magal bi di ñëw ma ne leen jullit ñi fi nekk nañ leen bàyyi xel ci bisu màggal waaw bu baax bu dikkee ngeen togg seen añ yu baax confectionné ko bind ci ne bis bi bisu sant yàlla la boo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko santaane ngir sowal bu mu sowal islam mu sol ko ci ay noonu loolu donc message boobu doo mu doy bind ci tur tàmbalee leen loolu ndax loolu dina ubbi bopp nit baax na ji di mu dem seeti kuy sëñ bi nga invité ko mu ñëw nga mën a waxtaan baax na ji mel waaw ñu ngi ci projet wu kër Sëñ Tuubaa li foofu ndax li ma la wax démb rek jàpp naa dénomination géographique bu ne ci àddina Sëñ Tuubaa lu mu néew ne war na fa am kër te Scandinavie moom bu baax a baax la te Scandinavie moom ba léegi amagul kër Sëñ Tuubaa benn ci Scandinavie farata la fa waaw kon farata la fa ñun nag ñu ngi ci projet boobu waaw farata la fa moom lu ci am solo la lu ci am solo la te loolu ci li yaatal liggéey bi loolu wax noonu kër Sëñ Tuubaa gi dana ci dimbali nit ñi waaye bala nga caa àgg wax naa leen toujours ne bala nga caa àgg war naa fekk ñu liggéey ci benn projet boo xam ne bu ñu dem ci kër Sëñ Tuubaa gi ñu dikkee mën na doon benn institut loo xam ne day intégré wu ci institut suédois loolu bu am solo la li nga xam mooy dëgg li nga xam mooy dëgg ndax Suède dafa bokk ci réew yi gën a libre ci àddina fii ne boo fa demoon tey ne leen dama am diine ci bees dañ lay jox benn formulaire rek ne la remplir wax nu tudd nga remplir ko c'est ça waaw ñu li ñu woyofal bari na mais lu ci am solo nag xam nga ñun nañu góorgóorlu rek bañ a tëju te màggal yi sax ba ci màggal yi sax ñun togg yi ñuy togg yi Sénégal la ndax ku ci nekk fa nga bokk rek waaye waaye nag boo bëggee bu yaatu mën nga togg foofa togg ñeneen ndax ku ñëw mën cee gis boppam ci végétarien sax pourquoi pas waaw ci la mais ñun xam nga ñun daanaka ñun Sénégalais xam naa ni fonk nañ suñu bopp nag dëgg la waaye dañuy xaw tëju ci wàllu ñuy wax ni pour dëggal ko rek démb ci màggal gi am na tubaab yi fa ñëw waaye presque dañoo mujj di ennuyewu sax ci wetu parc bi parce que Sénégal yëpp dañoo dajaloo ñoom seen biir di wax wolof dëgg di la wax ak ñun te comme li sëñ Souleymane wax liggéey bi fi mu ne dañ ko war a yaatu dëgg la fi mu ne ñun boo xoolee mën nañ fee def buñ ko continuer ni ñu ko dynamique bi ñu ne mën nañ fee def 100 ans duñ tuubal ñeenti tubaab dëgg la te ñun daanaka suñ liggéey fi mu nekk ni mooy expandre dëgg fi mu ne boo xoolee Baye Fall yi côté boobu liñ ci réussir macha allah parce que am nañ facilité communiquer ak ñoom intégré ni mais ñun yeneen ñu dégg fi mu nekk nii rek li gën a garaaw da ngeen di nekk ab daara ci ville autorité yi nekk ci ville sax du ngeen am ak ñoom te loolu erreur mënu koo waral ndax yow bu fekkee da nga yor loo xam ne lu dëgg loo xam ne da nga ko war a yaatu nga war di communiquer ak autorité bis day ñëw da nga leen di soxla pour li nga mën a bëgg a jàllale ñu jàllale
te ñun liñ nekk tubaab yi xam ñun dañ leen ci woo il faut ñu ci ko